28 décembre jour bi suñu maam Saliou làqoo. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman lin qaadatil ujur wal masalihu li jurbi toy wa inni salihu lin qaadatil ujur wal masalihu li jurbi toy wa inni salihu Seex Saaliw ki gën ci jaam ni dem na ñun ñoo fi des su njaamu Yàlla jot na Seex Saaliw ki gën ci jaam ni dem na ñun ñoo fi des su njaamu Yàlla jot na bismillaahi ma jug te jeem wa bi dañun sunub sëriñ borom xel ko moo mata way moo mata roy moo mata kañ bismillaahi ma jug te jeem way fii de ñun sunub sëriñ borom xel ko moo mata way moo mata roy moo mata kañ hamdan lillaahi diglu leen ma way de man ki mata way borom njurul ak jàpp ndal kookaa di moom Seex Saaliw le 28 décembre la sëñ bi bàyyi ko Tuuba jëm barsaq wa barsaq ñoom ñépp ma say teeru ñoom ci àdduna kamana war nañu tey war na boppam daa xëy jël moom sang ba mooy Seexuna Seex Saaliw lislaam di jooy xuraan di jooy faqir di jooy miskin di jooy Makka di jooy Madina jooy jëmam Seex Saaliw lislaam di jooy xuraan di jooy miskin di jooy faqir di jooy Makka te jooy Madina jooy jëmam Seex Saaliw moom moo fi daan tette xele te moo ñu daan naxit dañun moom la ñu xëy toog di ko jooy joojooy yu xol yu foor ba dee ci àdduna kam mën a war nañu tey war na boppam li gën ci ñun la xëy jël mooy Seexuna Seex Saaliw ci àdduna kam mën a war nañu tey war na boppam li gën ci ñun la xëy jël mooy Seexuna Seex Saaliw ci àdduna day bëgg a jeex am nga yu baax lay bëgg a jeex ma waaru na walleen ma yoon ku baax ke moom xëy na ni bi képp ku di murit jugal delloo njukkal Maam Saaliw e doon ta sax amuñu fayam yal nañu Yàlla buur fayal man maa ngi ñaan dellu di ñaan ci barke Maam Saaliw mi buur Yàlla yokki leeram te taaf nu ñun ca barke ba amiin amiin ne leen amiin bi jaayi Seex Ibnu Lamin yal nañu Yàlla buur fayal Seex Saaliw mi ñu sagal amiin amiin ne leen amiin bi jaayi Seex Ibnu Lamin yal nañu Yàlla buur fayal Seex Saaliw mi ñu sagal subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin